mina sawaiqi ngir ragal dënnu ga de xadaral mawti ngir ragal dee wallaahu yàlla muxiitun aji xam la mu xam-xam bu léem mooy wër ba dara desut bil kaafirina ci yéefar yi yakkaadu dina jege albarqu melax ga yaqtufu di fëkk abasaarum seen gis ya kullama adaa bépp mu leeral lawum ñeel leen machaw ñu dox fii ci moom wa idaa adlama bu lëndëmee alim ci ñoom xaamoo ñu taxaw de bu waxee lu neex ñu dox ca bu waxee lu leen naqari ñu taxaw mooy kullama adaa lahum machaw fiihi wa idaa adlama alayhim qaamoo loolu mooy su melaxee nga dem bu lëndëmee mu taxaw walaw shaa bu sooboon laaw yàlla da daaba mu demee bi samim seen dégg waa ba saarim seen gis ya inna laa nak yàlla qadirun aji am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lëf de bay na loolu mu ñëw ci isbaatul uluhiyya ndax yàlla gaa ku nekk xam na ne mooy yàlla waaye ni mu ko nekkee mooy problème bi ndax yéefar yi sax xam nañ ne yàlla ay yàlla waaye nag ndax liñ ko teg la loolu mooy mbir mi pour nga saxal yàllug yàlla yàlla nekkoon na yàlla ba dara amagut ba léegi loo rek la ibnu ataawulaay nee na kaana allahu wala shay'a maahu wa huwa hatta al aana ala ma alayhi kaan yàlla rek moo fi am ba dara ñëwagul mu ne ba tey loolu la loolu mooy dara amagul rek dara amul loolu la wax kii nag ma ngi lay saxalal yàllug yàlla weddi waale ñi koy sàkkal morom indi el la ju tax yàlla nekk yàlla leneen loo def yàlla lu dul yàlla nag yi war ngaa indi el la ju tax mu nekk yàlla moo tax fii waxul ak lazina amanu fii moom ñépp rek lay waxee yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi ubudu jaamu leen rabbakum seen borom lazi mi nga ki nga xam ne xalaqakum bind na mu leen wallazina mu bind ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen fi jiitu woon laallakum boo yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla ndax mbir xurufu tarajji bu ñu ñëwee ci yàlla kooku doo ko firee yaakaar ak mbestale ndax bu jëmee ci yàlla rek mu xaqaqul al wujudi la moo tax bu ngeen defee loolu boobu wax laalakum mbestale yéen wala ndax yéen déedéet laalakum boo yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla lazi yàlla mooy ki nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen al arda suuf si firashan mu dib lal wa sama yàlla mu defaleen asamaan binaan mu dim téeg moo di ab terrasse ca kaw waan sa la mu wàccee mina sama yi ci asamaan maa ndox faaxaraja mu génnee bi ci moom tamaraati ci xeeti meññet yi risqan mbir muy wërsëg lakum ñeel leen fala tajaloo bu leen def lillaahi ñeel yàlla andaadan ay bokkaale wa antum te yéen taalamoon a ngeen xam ko de bu leen defal yàlla andaadan ay ndend yoo xam ne dañuy dend ak moom te ngeen xam ne yàlla amul ndend de bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci isbaatu ijaazul quran ak saxal li nga xam ne mooy mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne wa in kuntum dem nekk ngeen fii raybin ci sikk mi maa ci li nga xam ne zël naa wàccee nañ ko ala abdina ci suñu jaam bi yéen ñi nga xam ne yéenay sikk ci ne alquran fa yàlla la jógee ngeen di arab ni yonent bi te dégg arab ni moom wala ngeen gën ko dégg sax bu leen neexee léegi nag bu ngeen sikkee ne lii waxu yàlla la du waxu yonent bi kon yéen it arab ngeen ne moom faatoo indi leen bi suratin wenn saar waaye min mislihi laa wax de wu mel ni alquran de du saar wu la neex de ndax musaylimatul kaddaab indi woon na aw saar waaye laysa min mislihi indi woon na alfiilu ma alfiil wa ma adraka ma alfiil lahu xurtumun tawil wa zanabun qasir waaye melut ni alquran moo tax alquran ne bi suratin min mislihi wu mel ni alquran bi nga xam ne dafay daggi ay xol di ca dugal ragal yàlla di indi xissa yu jëkk ya te dara du ca nekk fen di jubbanti ku dëng di leeral xol boo xam ne sikk ak nifaaq moo ci nekkoon moo tax mu ne misli wad'u na ngeen woo shuhadaakum seen yàlla ya shuhadaakum seen borom xam-xam ya shuhadaakum ak képp ku ngeen yaakaar ne
su ngeen leen wooyee ñu dimbale leen waaye ñëpp ñuy teewee seen ab jataay alxajaasi mu ne shuhadaakum mooy kullu man yaxduru majlisakum képp koo xam ne su ngeen wooyee mu ñëw rek na ngeen dimbandikoo ci moom ndaa ngeen indi wenn saar wu mel ni lii laa wax nag min dooni laay ku ngeen mën a dimbandikoo kurul yàlla def leen ko in kuntum ndem nekk ngeen saadiqina di way dëggu ne lii du waxu yàlla léegi nag buur ne fa in lam tafaalu su fekkee ne defu leen ko maanaam ba ma leen ko waxee ba léegi defu leen ko walan tafaalu te def ti leen ka maanaam ca lay ñëw ca kanam lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin mudaari'an maadiyan lam lu mu dàq même buy mudaari'a da koy soppi mafhoomu maadi maanaam lam benn jumtukaayu négatif la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci temps bu passé ci lañ koy conjuguer lan nag moom jumtukaayu négatif la buy dàq wante dañ koy jëfandikoo ci futur lay ñëw moo tax buur ne fa in lam tafaalu ndéem defu leen ko ba ma leen ko waxee ba léegi loolu ci li wéy la walan tafaalu te def ti leen ko ca lay jublu si bu boobaa kon lu fi sës wax naa ko mënu leen ko te du ngeen ko mën ba mukkate yéen a ngi weddi kon lu fi sës xanaa ñu defante bu ñuy defanteeg man nag ana lan laa am man safara soo xam ne dama leen ciy mbugal moo tax mu ne fa taqu kon ragal leen naara safara allati safara wa nga xam ne waquudu amattam ma annaasu ay nit la wal xijaaratu ak i xeer ay nit ak i xeer la ko yàlla di xambee wal iyaazu billah waaye uiddat xaroof na ko waajaleef na ko lil kaafiriin ñeel ñi nga xam ne dañuy weddi de bàyyi na ñooñu léegi mu ngi ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gëm alquran ak lan moo di seen ak pay mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa bashiri xamalal wa bashiri bégalal la jëne ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amiloo te ñu jëf as-saalihaat yi farata yi ak naafila yi saalihaat ci lugatul quran mooy ku def farata ba mu jeex mu teg ci naafila kookoo def saalihaat nga bégal leen ne anna lahum naka ñeel na leen jannatin ay aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yol yi yent fii la koy tàmbalee wax waaye baram la ko firil foog nga dem ba suratul qital mu door laa indil yol nde buy génnee ndox ak buy génnee lem ak buy génnee soow ak buy génnee sàngara waaye nag da fii la tàmbalee wax anhaaru def ko jamu ndax ñeent la ci bu muy melal aljanna nu mu mel kullama ruziqu bépp bu wërsëgaleef leen minaa ci moom min tamaratin ci meññent rizqan mbir muy wërsëg qaalu ñu ne haada lii kat lazi mooy li nga xam ne ruziqna wërsëgaleef nañu ko min qablu ci jat donte wuute na caf ko donte wuute na gën a nekk piirit nit ku nekk ñam bi mu xam la gën a bëgg ci xeeti ñam yi boo koy defal wu gën a neexit na amee melokaan woowa ndax mu bëgg ko moo tax ñami aljanna ñoo gën a neex yi waaye buñ koy jox nitu aljanna dañ koy nirale wa mu xamoon moo tax mu ne ñu nirale ko ak moom wootu bi mutashabihan wala um ñeel na leen fiyaa ci aljanna azwaajun ay jabar mutaharatun yuñ laabal azwaaj kooku jamu qilla la ibnu malik day wax ne jamu qilla mooy bépp bu arab indee baat yóbbu ko au pluriel te fekk la muy jamoo ëppul fukk la muy def yóbbu au pluriel bu matul fukk daal loolay jamu qilla baat yooyu nag ñi jàngoon grammaire rek ñooy xam li may wax kon nag azwaajun jamu la waaye jamu qilla la mooy lu matul fukk mën nga cee déggee seen ak ñàkk bari mën nga cee déggee it ne ndeke ay jabar lay doon waaye doon ay jëkkër ndax jëkkër du nangu jamoo donte jigéen lu ko waxul zawjaat azwaaj la ko def ko jamu qilla waaye terewut jamu zawjati la
ndax zawjatoo dafa nanguwut jamu zawjaat nangu na jamu waaye zawju wa zawju ay jëkkër yu bari nanguwul jamu kon nag bu ko jamoo ci azwaaj nga xam ne kon zawjaat la bëgg a wax def na ko jamu qilla ibnu malik ne af'ilun summa fi'la summa af'aalun jumuu qilla kii mooy afaal mooy azwaaj mutaharatun yu ñu laabal ci mbërëg muy jabaru aljanna yi du ñu am deret woom ñoom xaaliduna way sax lañu way beelu leen fiyaa ci aljanna de bay na loolu mu ngi ñëw nag di la waxal lépp bi nga xam ne yàlla indi na ay lépp yéefar yi dañu xaqtaay ne yàlli muhammad tudd aw yoog tudd ay weñaki ay jargoñ ak lépp xanaa yow sa yàlla ji bu fekkoon ne yàlla ju am maana la buy lépp dana wax yu am solo waaye ay weñ ak di indi ay caaxaan yow sa yàlla ji du yàlla dëgg de yàlla bëgg leen a xamal nag ne lépp moom duhut lu mooy yoon wi nit ki jaar pour déggal ki wax yàlla nag du bañ a lépp ci dara lu mu tuuti tuuti ndax lu tuuti loolu bu ci léebee am na sens ak maanaa bu ci nekk bu jar mu di ko léeb de moo tax mu ne inna laa naka yàlla laa yastaxyi du bay ngir kersa doo wax du yeras de yéen dong yi bu leen ko firee mukk laa yastaxyi du rus ndax rus ak manki la comme doo ko askane yàlla doo ko dàqal da nga naan laa yastaxyi du bay ngir kersa an yadriba muy sadd masalan aw léeb maa wu mu mën a doon kooku nakira mawsuufa la maa wu mën a doon benn maa la boo xam ne dañ koy sidda moom maa moomulee nekkut mawsuula maa moomulee nekkut naafiya lil wahdati maa moomule bokk ci axawaatu kana waaye nakira mawsuufa la masalan aw léeb maa wu mën a doon baudatan moo xam yoola fa maa fawqa ak lu ko gën a tuuti fawqa foofu dañ koy firee safaan ba ndax kon ngay dégg li muy wax yàlla yoo sax du ko bàyyi bañ caa lépp ak la ko gën a tuuti waxuma la ak li ko gën a rëy nag fa amal ladina ndaal ñi nga xam ne amono gëm nañ fa yàlla moo na dinañu xam ne annahu li yàlla léebal xaqu mooy dëgg min rabbim seen borom de wa amal ladina ndaal ñi nga xam ne kafaro weddi nañ fa yaquluna ñu ngi naan maza arada lan la nama laaw yàlla bi hada ci lii mataleen ci léeb yudillu dana réeral bii ci léeb katiren lu bari wa yaadi mu jubal bii ci léeb katiren lu bari wa maa yudillu du réeral bii ci léeb illa al fasiqin lu mooy ñi nga xam ne dañoo génn ak topp de foofu illaa liggéey na liggéeyam moo tax ñu mun a sa fasiqin waaye bu fekkoon ne tey dañoo jëfandikoo ne dàq jiitu na ko wala nidug dàq jiitu ko wax ji jóg matagul ñu setti foofu dañu waxoon ne su boobaa bu la neexee nga nasab ko ci setti wala nga rafaa ko mu nekk faay la yudillu moo tax mu ne ilal fasiqin lu mooy way génn ña ak topp ñi génn ak topp mooy ñooñu nga xam ne dañuy def fisqu bil jawaarih légina mooy ñi nga xam ne yanquduuna ni ngay firi aadallaahi ko rek yàlla min baadi mitaaqi gannaaw ak dëgëram wa yaqtaw nañuy dëgg ma amara laahu lu digle yàlla bii ci moom an yusala ba jokkeef ko wa yufsidoona ñu yàq fi daal ci suuf ulaayika ñooñu mu ñoom alxaasiruuna ñoo doy perte de léegi bàyyi na loolu mu ngi ci feeñu waayu kàttanu yàlla kayfa takfuruun loolu istifham boobu tawbiixi la borom bayaan loolu lay wax istifham tawbiixi dafa laajte nga yaakaar day laajte fekk da lay yeddaale kii weddi yàlla la alquran di yeddaale di laajte nag laaju gi yedd ne kayfa takfuruun naka ngeen di mën a weddee bi laay ci yàlla te kéemtaan yi nekk seen kanam yéen wa kuntum nekkoon ngeen démb balaa ngeen a juddu am waatan di way dee nekk ci diggi góor ñeek ci roxumay jigéen ñi fa ahyaakum yàlla moo leen dundal ci def ci roxu su ma yumitukum su ngeen dundee ba dunda jeex mu rey leen su ma yuxyikum ëllëg gannaaw dee moo leen di dekkal su ma turjoona topp mu delloo leen ilayhi jëm fa yàlla huwa yàlla mii kon xaw ma nu ngeen fu ngeen di jaar bu weddi ko te moom kat def na lu tax ñu war koo gëm de lazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bi na lakum ñeen leen maa fil ardi li ci suuf si jamian mboole seen
suma stawa topp mu doora jublu nag ila samaayi jëm ci asamaan fa sawaahunna mu bind leen saba samawaatin ñooy juróom-ñaari asamaan woo yàlla moomu alimun aji xam na bi kulli shay'in ci lépp lëf de bàyyi na loolu mu ñëw ci ni nga xam ne noonu la yàlla bindee Adam borom kashful xijaab dafa wax ne yàlla balaa moo bind Adama ay jinne la bindoon yu bari ñu dëkk fi xeex nañ fi tur fi deret mooy fi yàlla rayante fi yàlla tukkil seen àddina iblis des fi rek gannaaw gi mu amaat yeneen i doom léegi nag yàlla ne léegi danaa bindaat mbindeef moo xam ne dama koy def ci suuf malaaka yi foog ne ka fi nekkoon wala ña fi nekkoon def ay jayya ñooñu la fi indiwaat malaaka yi ne ko waaw ndax da nga fee bëgg a defaat yàqkat turkat ab deret te nga bàyyi nii rek ñun malaaka ñu ngi lay sellal te duñ la mooy mukk doy nan la ci jaam jarul nga fi indi keneen mu ne leen xam naa lu ngeen xamut de ba mu bindee Adam bind ko ci suuf la ko bindam nit jël rooxoom def ko ca mu dund mu wuti yére solal ko mu sol tax na ba Darwin ak ñépp ñi ko topp ñoom dañoo juum wala ñoo ko tey sax dañu bëggoon a réeral xeet wi ay philosophe la yoo xam ne dañoo indi benn théorie bu jadd dañuy wax ne nit mu ngi ci sosoo ci ndox ci wallax njaan mel ni mbott ba yàgg mel ni janax ba yàgg mu toll ni golo ba yàgg genn gi deñ mu nekk nit loolu du waxu dara su fekkoon loolu am na kon danañu gis golo guy commencé di développé di nekk nit di nekk gu ko ànd ak ab geenam di wax ak nun mosuñ koo gis wala boo kon bu nit tardé ñu gis ko mu saxaat geen dal di nekk golo loolu waxu caaxaan la Darwin moo ko fi indi pour réeral nit ñi yàlla ni mu bindee nit ci suuf la ko bind def ci ruuxu mu dal di dund te kooku aadama la tuddee nañ ko aadama ndax ñu ngi ko askane ci addimul ardi muy dendab suuf si mu yàlla dal di ne aadama maa ngi lay xamal lépp lu nekkoon ci àddina daa la xamal nu mu tudd lii nit la kii Mamadou lañ koy wax kii Mahmoud la lii rajo la lii jàkk la lii aw waxtu la kii noddkat la kii nangam ak nangam aha xam ko nag dal di toog nag dal di ne malaaka yi bind naa day nit waxoon ngeen ne bu ma ko bind xam ngeen ni ki ma bind nag ku mat la ñu ne yàlla lu tax mu mat mu ne moo leen gën a xam ñu ne lu mu xam mu ne dem leen ci moom ba ñëwee ci moom ñu laaj aadama luñ ko laaj nu mu tudd mu wax ko am yu yoo xam ne ñoom xamuñ nu mu tudd te aadama xam ko yàlla ne aadama kon waxal leen yi liñ xamul it nu mu tudd mu wax leen ko yàlla ne nakam wax naa leen ne moo leen gën a xam de kon nag bind naa ku leen gën de ndax moo leen gën a xam ñu ne yàlla yow de ñoo ngi tudd sa sell ñun ndeke xamuñu ñun suñ xam-xam yépp mu ngi yem ci li ñu xamal ndax yaa xam de yàlla ne mbir mi kay du yem foofu mbir mi kay moo di ne da ngeen di sujjóot ci kanamam sujjóotal ko ngir màggal ma man mi nga xam ne maa bind loo xam ne xamu leen ko maa def lu leen gën loolu lay nettali nag wa iz qaala jàngatal bay waxee rabbuka sa borom lil malaayikati ñeel malaaka yi ne ni man xaaliqu naa ji bind laa fi laa ci suuf xalifatan kuutaay xaaloo ñu ngi ko naan atajalu ndax da ngay def fiyaa ci suuf man yufsidu ku yàq fiyaa ci moom wa yasfiku te muy tuur dima ay deret wa naanu ñun nu sabbihu ñu ngi sabbal bi hamdika sa cant wa nu qaddisu ñuy sellal laka ñu yàlla qaala mu ne inni man aalamu danaa xamal la taalamuna lu ngeen xamut de wa allama xamal na aadam alasmaa tur ya kullaha lépp su ma aradahum mu gaaral leen alal malaikati ci malaaka yi fa qaala mu ne yéen malaaka am bi oo nii na ngeen ma solo bi asmaayi haawulaay ci turu yëf yi le in kuntum ni mu nekk ngeen saadiqina di way dëggu de qaalu ñu ne ko subhanak sella ñeel na la ñun kay laa ilma déet benn xeeti xam-xam lanaa ñeel ñu illaa ma lu may loo xam ne alamtanaa xamal nga ñu ko innaka yow anta yow alalimu yaay ji xam alhakimu yaay ji xarala ci say njëf tef de qaala mu ne yaa adam yow adama am bihum
na nga solo malaaka ya bi asmaayim ci turu yëf yi falama am baawam bu mu leen solo bi asmaayim seen tur yi xaala mu ne alama qul ndax xuumun lakum ñeel leen ne inni man alamu danaa xam xayba samawaati li faddu ci asamaan wala dëgg suuf wa alamu danaa xam ma tubduuna li ngeen di feeñal wa ma kuntum ak li ngeen nekkoon taktumuna dim na bukk de kon nag na ngeen sujootal aadama sujoot boo xam ne sujoodu takrim la ko ulama yi tuddee mu ne way qul naa jàngatal ba ñu waxee lil malaayikati ñeel malaaka yi ne usjudoo sujoot leen li aadama ñeel aadama fa sajadoo ñu sujoot illa iblisa lu may iblis moom nag aba bañ na wastakbara mu rëy rëylu wa kaana mu nekk minal kaafiriin ci way yéef ci way weddi ya de am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ yaakaar ne iblis malaaka la da nga dégg sax hadis kat bu koy wax malaaka mu baax la woon mu mooy yàlla ñu alak ko déedéet mësu ko nekk iblis kay jinne rek la mës a nekk fii nag dégg gi moo leen të lil malaikati usjudu fa sajadu illa iblisa loolu ñu jàngoon naxu dañ ne mooy istisna munqati mën ngaa wax ne kër gi day kenn nekku fi lu mooy mbaam da nga koo génnee ca nit ña kon nag malaaka yi sujjoo leen ñu sujjoo ba mu des iblis du ko ca boole taxoon mu bokk ca malaaka ya ndax iblis alquran daf ñuy wax ne kaana minal jinni fa fasaqa kon mësul nekk malaaka aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin kon looloy bàkkaar bi ko yàlla alagee nit nag ba ko yàlla bindee moom aadama moom it am na jikko yu mu def ba tax mu mooy yàlla gannaaw ga nag yàlla digal ko ni muy def bee mu jéggal ko loolu moo di aadama am na ñeneen ñu yore jeneen diine ñoom dañuy wax ne yonteelu Isa deretam ja moo rot boo deret ja tuuroo loolu mooy jéggal aadama lekk gam lekkoon garab ga ko yàlla aaye déedéet aadama kay balaa ko yàlla jéggal da ko sa ay baat mu wax ko fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi baat yi mooy rabbana dalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin loolu la waxoon ñu jégal ko bàkkaar ya ndax dañ ne ko woon bu laal garab gi moom mu far lekk ko moo tax buur ne wa qul naa ñu ne yaa aadam uskun yow dëkkal anta yow wa zawjuka ak sa jabar aljanata aljanna anta uskun filul amri la ñëpp ñi jàng naxu dañ naan filul amri faa'ilam damir mustatir wujub la damir la juy nëbb du feeñ mukk léegi nag mu ne uskun anta kon ulama naxu ne kon anta ji feeñ tawkiid la ci jën nëbbu waaye fokk faa'ilam a ngi nëbbu de wa zawjuka ak sa jabar aljanata aljanna wa kulaa lekk leen mi naa ci aljanna ragadan yaatug dundu haydu chituma fu leen neex wala taqraba bu leen jege hadi shajarata gili garab fa takuna kon da ngeen nekk min addalimina ci way tooñ yi de wala taqrabaani hadihi ashajarata hadihi maf'ulam taqraba bu leen jege yéen ñaar lif gay faayil ji la ñuy jege mooy maf'ulun bihi hadihi maf'ul kat dafa war a nasab waaye nasab gi feeñul ndax ismu ishaara la waaye lu ko tegtale mooy shajarata bam nasabee ñu xam ne kii ma nga bokk ci kee fa takuna kon ñu nekk min addalimina ngeen nekk yéen ñaar ci way tooñ ya fa azallahuma buddi leen cheytaan anha ca la yàlla digle woon fa axrajahuma mu génne leen mi ma kaana ci liñ nekkoon fii ci loolu wa qul naa ñu ne ihbitu wàcc leen yow aadama yow hawa yow iblis yow jaan wàcc leen baadukum leen ci yéen aduwun noonu lay doon li baadin ñeel ñenn wala kum ñeel na leen firaadi ci suuf na ngeen di dund mustaqarun soxwaay bi fii rek la wa mataawna xéewal yi itam ila xiin ba ci jeexab seen ab dik moo tax doomu aadama fu mu demit du baax du fa mën a dëkk gars yi essayé nañu weer wi baaxut planète bu ñu essayé du baax ndax wala kum fil ardi mustaqarrun soxwaay bi fii rek lay doon foo demit doo fa dëkk ngay ñëwaat rek boot sa bouteille oxygène balaa jeex nga dellu si wala nga dal di faatu rek
fatalaqa dal di saw Adam min rabbi ci borom kalimatin ay baat fa taaba alayhi mu nangul ko tuub baa di wax naa la ko léegi innahu nak yàlla wa moom atawaabu mooy nangu waa ko ni tuub arrahim mu aji yërëm xul naa ñu ne bi to wàcce leen minha bàyyi ko aljana jami'an birom ngeen di mbooloo yéen ñëpp wàcce leen fa imma yaatiyanakum dem dikkal na leen min nii bàyyi ko ci man yàlla hudan njub wala ak mission muy yonent fa man tabiya ko topp na hudaaya soom njub fala xafu ndeer ragal alayhim ci ñoom wala hum den ñum yaxzanuna ñuy tiit wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ wa kaddaboo te ñu narloo di weddi bi ayatina suñuy kawtéef te mooy alquran ulaayika ñooñu asaabu naari ñooy boromi safara xaaliduna way sax lañ fiyaa ci safara soosale léegi nag yàllaa ngi waxee ak bani israil nee na yaa bani israil ey yéen bani israil ñan ñooy bani israil mooy ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi càllaloo ci yonte la yaquba alayhi salaatu wasalaam bani israil suñ leen askanee ci israil turu yaquba la yaquba ci làkku ibar mooy israil mooy abdullahi isra ci làkku ibar mooy abdu il ci làkku ibar mooy lah kon yaquba kinaaya la ci turu yaqub mooy israil ay doomam nag mooy bani israila bu ñu leen tuddee bani israil ñu leen askanee ci doomu yaquba yi lañ leen wax bu ñu leen tuddee ay yahud ñu leen askanee ci taawu yaqub mooy yahuza ibnu yaqub del bi dafa tomboon arab ya ko yefal na yahud bu ñu leen askanee ci yahud kon ci yahuza la bu ñu leen askanee ci bani israil kon ci yaquba la bu ñu leen askanee ci ibar kon làkku ibrahima wala mooy ki jàlloon dex gi jógee jàll Dijlat ak Furaat jàll ba ñëw Palestine abir boobu la nga xam ne moo jàlloon dex gi loolu ci lañ askanee làkk wi ñooñu ñooy bani israil xeet la wu doy waar xeet la wu bëgg alal xeet la wu bari ay may xeet la wu bari yonent waaye xeet la wu dëng itam terewul nag yàlla moom la neex mu tànn leen moo tax ñu tuddee seen bopp shaabullahi al muxtaar ñoo ko tuddee seen bopp waaye yàlla leen ko wax ndax moo ne leen inni faddaltukum ala al alamin moo tax it coow fi nekk rek waaye fi la ñuy ne waaye yàlla wax na ko ba sottal yaa bani israil yéen doomu yaqooba yi udkuro tudde leen fàttaliku leen ni'matiya ay xéewal sama la ci nga xam ne anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen waaw foo matal leen bi aadi sama kóolëre foo fi mayit ma matal bi aadikum seen kóolëre ndax man sama kóolëre ak yéen mooy ku ma yónni ngeen gëm ko la tu'minuna bihi laa leen waxoon way yaaya man yàlla daal fara boo ni ragal leen ma waa aminoo gëm leen bi ma anzaltu ci lépp li nga xam ne wàccee naa ko musaddiqan mu yaay ji dëggal li ma maakum li ànd ak yéen wala takunu bu leen nekk wala kaafirin njël benn way weddi bii ci loolu wala tashtaru bu leen jëndee bi ayaat yi ci samay kawteef te mooy alquran tamanan njëkk xalilan guddaay ji tuuti de da ko defee nag ñenn ñu doy waar yi yaakaar ne mooy su ma la bindalee aw kayit nang ma ca jox weexal gu bare bari ñu ne ndax yàlla moo ne wala tashtaru bi ayaati samanan qalilan d'accord na ko doon waaye loolu nag taxutoon muy wax moom mu nga bëggoon a wax rek ne alquran ji bu leen ko jëndee addina mu tuuti mi ba di ko weddi waaye man yàlla daal fattaquuni ragal leen ma wala talbisu bu leen jaxase alxaq dëgg gi bil baatileeg caaxaan wa taktumu ngeen na bal xaq dëgg wa antum te mbir moom yéen taalamoon ngeen xam ko de wa antum te mbir moom yéen jumla ji moom mooy nekk xaal ulama yi dañu wax ne al jumlatu baada nakirati naatun ñu ne waaye wa baada al maarifati xaalun donte jumla ji itam jumla la waaye du kalima it kon jumla ji mooy nekk xaaliya moo tax ñu naan wa antum tamit moom yéen taalamoon ngeen di xam de waa qimoo taxawal leen salaatu julli waatu joxe leen zakata asaka warka'u na ngeen di julli ma rakiina ànd ak ñiy julli de maanaam na ngeen julli ànd ak mbooloo ma de
mu ñëw ci ulamaawul yahud ñoom dañuy digle naan saraxe leen sax leen ci lislaam gëm leen yàlla te ñoom nag duñu saraxe duñ gëm yàlla buur ne mooy yéen loolu buñ ko waxee yahud itam nag daanaka mu ngi diri sembaanam ki ñu daan jàngal danaan mu ngi diri sembaanam ci sunu kaw loolu mooy ñun itam ñun lay wax moom la borom bayaan di wax naan masala wala aaya ju wàcc ci xeet sàngam bul yaakaar ne ñoom rek la ñuy waxee mu ne iyyaka ani wasma iya jaarata kee lay waxee yuy déggaale ci kon ñëpp ñi nga xam ne dañuy digle lu baax te duñ ca nekk dañuy tere lu bon te duñ ko bàyyi alquran ne atamuruna ndax da ngeen di digal naasa nit ñi bilbiri ci baax watan saw na ngeen fàtte anfusakum seen bopp wa antum te mbir moom yéen tatloona yéen a ngi jàng alkitaaba téere ba afala taqiloon xanaa amu leen xel boog wastaino dimbandiku leen bi sabri ci muñ wa salaat ak julli wa innahaa nak julli la kabiratun lu rëy la lu tiis la waaye lu metti la illa ala alxaashiin lu mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla di ko torox lu ñi nga xam ne yadunnuuna danañu wóolu foofu nu rajjixu janibal yaqini ala danni yadunnuuna danañu wóolu ne annahum ñoom mulaaqu rabbihim way dajeeg seen borom lañ de wa annahum ñoom raaji'uuna way dellu si lañu ilay jëm ci yàlla ya bani israila e yéen doomu yaquba yi uskuro fàttaliku leen tudd leen nicmati ay xéwal sama la ti yi nga xam ne anamtu xéwal naa ko aleykum ci yéen waa nii man faddaltukum gënal naa leen alal alamin ci bindef yépp nag wattaqu ragal leen yow man bis boo xam ne su ñëwee laa tajzi du jëriñ nafsun benn bakkan an nafsin ca morom ma cheyan tus wala yuqbalu defu nangu mi naa ci moom shafaatun rammu kenn ku jóg rammu kenn defe intervention ñu bàyyi ko yàlla ne du fa am wala yuuxadu defu jàpp mi naa ci ma adulun kenn maando yàlla ki ku baax la bàyyi ko déedéet wala hum déet ñoom yun sorona defi tere leen walis mbugalam yàlla de kooku ndimbal la luga ji jàpp waaye du ko firi fii muy firi ci alquran mooy tere leen walis mbugalam yàlla xeet la ci ndimbal de way na jeynaakum mu ne jàngatal ba ñu leen musalee min aali firawna nitu firawna yasumunakum ñuy togg leen soola adabi ñaaw ak mbugal yu dabixuuna ñuy rendi abnaakum seen doom ya loolu mooy ba ngeen juree doom ju góor ñu wax leen ne léegi kooku mooy folli si firawna ku góor ku ñëw rek firawna rendi ko wa yastahyawna ñuy desal nisaakum seen yu jigéen ñi wa fi zalikum nekk na ci loolu balaawu nattu la adimun bu mag min rabbikum bàyyee ko seen borom wa id farraqna waaye jàngatal ci xéewal yi ma leen jox mooy bi ngeen àndeeg Moussa ñu teqale bikum ci yéen albaxara géej ga mu nekk ay yoon ngeen jaar ca van jey naa ko ñu musal leen wa aghraqna ñu labal ala firawna wa antum te mbir moom yéen tanduruuna yéen a ngi janoog la wàcce ci ñale de wa id waadna jàngatal ba ñu dëlee Moussa arbaina ñeen fukk leylatan ci guddi mu di ko woor ak ñi mu àndal ak nuqabaaw yi su ma taxatum yéen nag ngeen des fekk Samiri yu ngeen jàpp ali jëla yëkk wa di ko jaamu min baadi gannaaw Moussa wa antum mbirum yéen daalimoon a ngeen di way tooñ de su ma afaw naa terewut ñu baale ankum ci yéen min baadi dalik gannaaw loolu laallakum boo yéen tashkuroon ngeen sant yàlla moo taxoon de wa iza atayna jàngatal bañ joxee Moussa alkitaaba tawraat wal furqaan mu nekk daa ji teqalee dëgg ak fen kooku badal la ci moom wala at fu bayaan laallakum booy yéen taata doona ngeen jub way qaala ba waxee Moussa li qawmi yi ñeel nitam ñene yaa qawmi yéen aw nit sama maa ngi leen di waar déglu leen ma innakum yéen dalamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp ndax damaa dem jëli téere ba ñëw fekk ngeen di jaamu aw yëkk woo xam ne Samiri yi moo ko tëgg ci seen wurus wi comme ni mu xalsee ñëw ci suratu Taaha bu ko yàlla dogalee bittixaadikum seen ak jàppaale ijla yëkk wa fa tuub leen ila barikum jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy aji bind seen faqtuluu rey leen anfusakum seen bopp boobu tuub moom metti nee nañu dugg ci benn néeg bu lëndëm ñëpp ku nekk yore ngànnaay waaw ñu takk seen i gët ñuy reyante ba yàlla ne doy na loolu mooy tuub ga faqtulu anfusakum dalikum loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen inda baarikum fa aji bind seen de fa taaba nangu tuub yàlla aleykum ci yéen innahu nak yàlla huwa moom attawaabu mooy nangu waa ko ni tuub aray mu aji yëram de kon xéewal yi fukk la yi ko mottali fukk moom lay wax mu ne way qultum ba ngeen waxee ne yaa Moussa ñun kat lan nu'mina mënunoo gëm lakke ñeel la hatta nara la may ba tañ gisee laa yàlla jaara tan ci jàkkaarloo fokk ñu gis yàlla ak i bët bu jàkkaarloog moom wala duñ la gëm ñëpp ñi nga xam ne ñooy wut yàlla li leen sonal mooy loolu dañoo bëgg a gis yàlla ak i bët
su ko defee dañ sonn waaye seen bët du ci tegu booye boo nga jàng qaida bi al mahdudu la yudrikul mutlaqa allahu mutlaqun wal basaru mahdudun képp kuñ limité mënoo jot illimité te gis bët dañ koy limité am na fu muy yem te yàlla mutlaq la kon nag al mahdudu la yudrikul mutlaqa boo ko wutee da ngay sonn moo tax yàlla ne laa tudrikul absaaru wa yudrikul absaar yàlla ne bët yi duñ ma léem waxut duñ yegg si ci man de waxut duñ ma gis dafa ne duñ ma mën a léem ndax al ihaatatu ci mantiq maanaahu al idraaku maanaahu al ihaata ihaata al kulliya loolu mooy idrak al idraaku maanaahu al ihaata allahu la yuhitu bihi nnaas ki ko xam da cay xam ki ko gis da cay gis waaye doo gis léppam doo ko wër de loolu mooy laa tudrikul absaar loolu nag moo sonal ñii ñu ne arina allahu jaaratan na toog fee nu toog fii rek nu janoo moo tax itam faaxasatum jàppaleen asaiqatu xaacu ga wa antum te yéen tanduroona yéen a ngay janoog la wàcc ci ñooñu mooy ñu daanu xam de suma baasnaakum ñu dekkal leen min baadi mawtikum gannaaw seen déegi loolu xéewal la laallakum ndax yéen tashkuroona ngeen sant yàlla wa dalal naa ñu keral aleykum ci yéen ba ngeen àndeeg Moussa algamaama niiriya wa ansal naa ñu wàcc aleykum ci yéen almanna taran jabil wa salwa ak tayru sumana moo di ay gàttu ak yappi picc wala yappi gëmment jalal ne na tayru sumana la ak taran jabil mooy yàpp gëmment ak ay gàttu nekkuloo lekk leen min tayibaati ma way teey la nga xam ne razaqnaa ko wërsëgal nañ leen ko wa ma dalamoona tooñu ñun ñu yàlla ndax ñun kenn mënuñoo tooñ walakin waaye kaanoo nekk na yadlimuna di tooñ anfusahum seen bopp de wa iz qul naa jàngatal beneen xéewal ba ñu waxee ne udxuloo duggaleen haadil qaryata bi la dëkk ñu ne baytul maqdis la muy Palestine fakkuloo lekk leen minaa ci dëkk ba haydu shiitum lu leen neex ragadan yaatug dund wadxuloo dugg leen albaaba bunta baytul maqdis sujjadan mbiroom ngeen di woy sujjoot ngir toralul yàlla wa qooloo wax leen ni xittatun suppeeku bakkaar moom la ñuy wut bu ngeen ko defoon ndax fir ñu baal lakum ñeel leen xatayaakum seen i bakkaar wa sanazidu xal se nañoo dolli al muhsinin ñi nga xam ne ñooy rafetal fa baddala dal di wuutal la jeunes yi nga xam ne dala moo tooñ nañ xawlan wax xeyra lazi ju bokkul ak yi nga xam ne xiila waxeef na ko lawum ñeel leen yowat yi ba ñuy sujjoot dañoo sujjootee genn wàlli jë benn bët bi di xool ndax am na luy daanu ci ñoom dañ leen a julliloo ñu bañ yàlla jël jabaru tóor dal di ko dajji mu tiim leen ne su ngeen julliwut mu dal ci seen kaw ñuy julli par force su jootee genn wàll ak jë di xoolee benn bët ndax daj waa ngi ñëwam déet ñu ne su ngeen su jootee na ngeen wax xittatun dañuy ñaan sippeeku bakkaar ñoom ñu sujjoot na yàlla xintatun bele la ñu bëgg bu ñuy def mburu loolooy fa baddala ladina dalamoo qawlan gayra alladi qiila lahum fa anzalnaa ñu wàccee ala ladina ci ñi nga xam ne dalamoo tooñ nañ rijisan mbugal mina samaay bàyyi ko ci asamaan bi maa kaanoo ci lépp lu ñu nekkoon yëf su qoona di ko gën a toppadee wa istasqa jàngatal bay sàkk nandalu Moussa li qawmi yi ñeel nitam ñi fa qul naa ñu ne ko adrib dóoral bi asaaka sa yedwa alhajara ca doj wa ba ñu gëlëmee ca tiyaaba Moussa bu bani Israël bëggee naan mu jël yetam wi dóor ko ci xeer dal di génnee fukki boor na fontaine ak ñaar ndax ma ngi ànd ak fukki fameek ñaar yi nga xam ne Yaquba ak Yusufa ñoo leen bàyyi woon Égypte muy fukki doomam yi ak ñaar ku ci nekk famem moo tax ñu nekk fukki famille ak ñaar ñooñu kan moo leen delloosi ba Moussa di génne Égypte moo ànd ak ñoom jàll baaru Xalzoom moo tax bu ñu maree bu leen defal borne fontaine fukki robinet ak ñaar lay def te jëli ci xeer wa loolu lay wax naan idrib dóoral bi asaaka sa yad wal xajara doj wa fan fajarat balla minu ci moom itnata asharat fukk ak ñaar aynan ci sewnde xarali ma xam na kulu naasin bépp nit masharabum seen naanu waay kuloo lekk leen washaraboo naan leen min rizqillahi wërsëgu yàlla wala taasaw bu leen yàq mufsidina ngeen di yàq filaadi ci suuf wala bu leen dox di yàq ci suuf si dee bokk na ci bon boni yëwoot ba tey wa it qultum ba ngeen waxee ne yaa Moussa ñun nag sonn nañ lekk yàpp rek deseeroo gàttu sonn nañ mënatuñ ko ñu ne yaa Moussa ñun la nasbira mënu ñëw muñ ala taamin ci ñam waahidin wenn yàpp rek fad'u ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa borom yuxrij mu génnee la naa ñeel ñu mi maa tumbitu
ca la na saxal ko al ardu suuf min baqliha ci xeetu baqul te moo di ay légumes wa qisaayiha ak xeetu qisa te mooy concombre wa fuumiha ak li nga xam ne mooy xeeti fuum te mooy xinta wala soble wa adasiha ak adas te mooy lantin wa basaliha ak soble bu dijj bi yii daal mooy lekku yahut waaye yàpp rek gàttu ñun mënuñu ko qaala wax Musaa ne atastabdiluun ndax da ngeen di sàkkoo wattee ngeen di sàkkoo ak soppali lesi li nga xam ne wa ma adnaa moo gën a féete suuf bi lesi ngeen di ko jëndee li nga xam ne wa ma xayrun moo gën de